maanaam bëre de waaw ñu ngi nii de baynana wa baynakumul adilla wal kutub. comme li Baye Taymiyya bind moom du ngeen ko génne da ngeen koy nëbb. waa léegi li Baye Taymiyya bind rahimahullah teg ko si taabal bi ñu xool ba xam. yaa abadi anna aqulu li shay'in kun fayakun ata'ni aj'alaka taqulu li shay'in kun fayakun yaa abadi anna al-hayyu alladhi la yamut ata'ni aj'alaka hayyan la tamut. waa sa waay ni nga liiree baat yi garaaw na de. mën naa la indil téere ba mu ko bind ak volume baak paas lépp ma indil leen ko tegal leen ko bi. bu fekkee li ngay wax dëgg la lii Ibnu Taymiyya moo ko wax defal paas bi yëpp nga wane téere bi ne lii kat Ibnu Taymiyya moo ko wax rahimahullah. bismillah barke borom Tuubaa jëwriñu bërëde yi maa ngi lay ziar bu baax xam naa bërëde yi bu ñu amoon jom booy wax duñ ci dugg mais li ma jàngatee ci seen mbir mi mooy ñoom xamuñ li seen sëriñ si bind ndeysaan ndax moom ma ngi lay laaj lii fan la nekk loolu li muy firndeel rek mooy xamu ko ndax bu ko xamoon day ñëw rek tontu directement ñaareel bi ma nga dem Google indi ay wax mënu koo liir ndax yow ma ngi lay di nga naan la dangaa dootam te li nga liir macha allah moom li mu doon liir da ko doon yàq ñu déglu ko ba pare mu doog a ñëw nag fan la ko Ibnu Taymiyya bind ak ndax Ibnu Taymiyya dafa dàq wax ji wala moom moo ko saxal. wérul bal huwa min al ahadith al mawduu mu ne xadis bi kat nekkul xadis bu wér allati laa yujaawizu nasabuha ila nabii sallallahu alayhi wa sallam mu ne xadis bi. dèjà yow li ngay liir laa yujoozu nga ne laa yujaawizu nga xam ne bokkuñ sax li ñuy tekki laa yujoozu du dagan nga ne laa yujaawizu du romb nasabuha ila nabii sallallahu alayhi wa sallam yow yaa war a dugg ci waxi jëwriñ Ibou Laye li muy wax ma ngi ci Majmuul Fatawa volume 4 page 377 boo fa demee Ibnu Taymiyya moo saxal ne ba muy wax ci diggante malaaka yi ak nit ñi ñan ñoo ëpp ngëneel ñan ñoo gën mu ne waxat jaa fii asar ñëw na ci asar yaa abdi ana aqulu li shay'in kun fayakun atihni aj'aluka taqulu li shay'in kun fayakun yaa abdi ana al-hayy allazi laa yamatu atihni aj'aluka hayyan laa tamatu yamu ci de mu ne wa fii asarin ñëwaat na ci beneen asar innal mu'mina ta'tihi taxafu minallaahi xaatif mooy liy wax ak yow te doo ko dégg day jóge ci yàlla jëm ci jaam bi daane minal hayyi allazi laa yamatu ilal hayyi allazi laa yamatu mu ngi jóge ci kiy dund te du dee jëm ci kiy dund te du dee jaam bi lay waxal mu ne fa haadihi gaaya lii mooy la gën a kawe njobbaxtal la mooy la sommet lay sa waraa aha marma amul lu ñuy sàkk lu nekk ginnaaw lii maanaam lii ku ko am nga lépp mu ne kayfa laa la pourquoi pas waaw lu mën a nekk la kay pourquoi pas wa huwa billahi yasmahu wa bihi yubsiru wa bihi yabtisu wa bihi yamsi fala yaqumu li quwwatihi quwwa point mu indi xadis boobu man aadaali waliyan yàlla mu ne bu ma bëggee jaam bi kuntu sam'ahu allazi yasmahu bihi wa basaruhu allazi yubsiru bihi moo tax mu naan billahi yasmahu wa bihi yubsiru wa bihi yabtisu wa bihi yamsi li jëwrin wax seen sëriñ yi wala ña gën a xam ñi ubbi téere yi ñoom dañ ci wax parce que xam nañ ne li mu wax kenn du ko dindi yow mi nga xam ne nag jàngoo xamoo woon fu mu ne nga naan ko ubbil téere bi ma ngi ci Majmuul Fatawa volume 4 page 377 kon daanaka lii mooy ak wahabiya gone yu ndaw yoo xam ne nii waroon a jàngi seen diine xam seeni farata ñu yar leen tërbiya leen ñooy taxaw naan dañuy dajji mbindum mag te li seen sëriñ bind xamuñ ko ba pare di weddi naan Ibnu Taymiyya waxu ko wala saxalu ko te moo ko saxal nii kon ma yemale ko foofu xam naa bu ngeen xamoon jëwriñ Ibou Laye li mu yor ci seeni bagage bay waxati du ngeen ci dugg ñun taalibeem yi rek doyu leen ñu ay galax ndiku sàkkantuma laa moom kon jëwriñ ñu ngi kontaan bu baax man mosuma xam ne nag ab dajjikat nga jërëjëfe borom Tuuba